ذكرت لأنه قد سخني لوطن بي نفى مع القنين وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خطي عن تبعا. salaamaaleykum mbokki internetu Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di jiital nuyoo bi ci xalifa général kulu murit di sëñ Muntaxa Mbàkke Balla di ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu te ànd ak wér di ziar xalifa général kulu Baye Fall sëñ Cheikh Amdi Mbenn Fall di ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu te ànd ak wér di ziar suñu buntu si yoonu Serigne Touba sëñ Mamoor Mbàkke ibnu Serigne Fallilu Murtada jàmbaari l'islam di ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu te ànd ak wér di ziar képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñun mbokk diine yi kilifa aada yi tamit ziar ñëpp rek rawatina waa Sénégal rawatina mbokki internet yi Oxy7 TV nga xam ne saa suñu tàmbalee émission toolu sëñ bi dañ koy ànd ak ñun doon muy jeexee ku si gën a fas di Joriñ Fall plombier dëkk ci Géejawaay marché bees di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax rawatina tamit suñu mbokk taalibe bu ne ca Maroc suñ Cheikh Gueye Cheikh Daaru sama waa ji séeri soxna Maram ñu lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di siyaar mbokki taalibe yëpp nag rawatina mbokki Baay Faal yi di amati mbégte bu baax a baax tey ànd ak yéen seen émission toolu sëñ bi c'est juste rek fas yéene ànd ak yéen si li nga xam ne mooy actualité yoonu mouridisme bi nga xam ne tool bi daanaka du jeex ndax ku si mel ni xalifa général ku lu murid di sëñ Muntaxa Mbàkke Balla di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér te saa yu ñu xëyee rek mu ñuy gën di jox mbégte rawatina si umma islamique bi rawatina si njabootu àddina ki ndax barki demoo Njaay yàggul jëf na fi jëf yu amati solo si université ñu jagleel l'islam daf ko liggéeyal ko maam ju tejj yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sa Touba 37 milliards mu def ko université tey nag mu déggaat ay mbokku jullitam ne si fële ca turc wax dëgg yàlla ku leen xool xam ne bokk nañ si ñu ëpp puissance si àdduna bi mu yëkkati somme bu takku si ay millions jégleel ko te mënoon na ne man sénégalais kese la Touba laa dëkk la ma yor dama koy njabal sama njaboot waaye kon moom li mu ngi jàngale ne ñun doomu aadama yi rawatina jullit yi ay mbokk lañ ñoo bokk lépp lu laal kenn rek muy safaan rek war nañ mën a booloo ànd ak moom jéem a solidarité taxawu ko te xam ne àdduna dafay jeex waaye jëf tamit du saaw te li nga xam ne li tax Sëriñ Muntaxa Mbàkke Balla di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ba ku wax rek ne kii dama ko bëgg ndax ak njàmbaaram ak yërmandeem si jaamu yàlla yi ndax kii ni Serigne Saliou daan doxaleeg taalibe yi moom noonu lay doxee doomi aadama yi xoolul ko ànd ak moom li yëpp nag ay firnde la si ñi nga xam ne tey ñoo ngi bëgg a jiite réew mi rawatina ñi nga xam ne ñoo ne si bopp réew mi ndax tey ñi nga xam ne mooy Serigne Mountakha nga koy yàlla jagleel jox na ko ba noppi muy si saayir muy si baatin waaye moom bugg si dara lam yor mu ngi koy bokk ak jaamu yàlla yi kon yéen ñi nga xam ne yéen defar réew mi rek leen tax a jóg bu fekkee ab référence rek ab royukaay roy leen ko si Sëñ Muntaxa mi te watu fitna geeg te xam ne fitna xajul si kenn
ndax li sëñ Muntaxa def si social gii si turc day lu am solo te képp koo xam ne nii yow jullit nga rek waxuma la jullit sax rawatina ngay doomu aadama sax war nga si bàyyi xel ndax yii daf si jàngale njàngalin bu am solo ndax ku xool tey suñu mbokku naar yi tey ndax bu dee maanaam ab koom rek wala suñ borom jox na leen ko ba mu doy waaye est-ce que esprit partage ñoom am nañ ko ndax ñoom lañ yor ci alal ci saayir gëw ma ne sëñ Muntaxa yor na ko te xoolal bu fekkee tey maanaam bu ñu ñëwee ci côté saayir rek ci transfert Cristiano Ronaldo bi ci Cristiano Ronaldo bi lañ def ci moom ba muy ñëw seen dëkk mooy footballeur bu mag boobu noonu ba muy ñëw foofu noonu ci seen dëkk yi bañ koy transféré lañ def ci moom ci benn nit doomu aadama boobu noonu bi safaan bi amee ci dëkku turc di dëkku l'islam maanaam lañ jël ci transfert defuñ ko ci waaj que le multiplier na ko lu bëri am kon ñun jullit ñi dañoo war a jàppalante te xam ne ndox fu ne lay ñëwee kon sëñ Muntaxa Mbàkke Balla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te xam ne lii nga jëf waaw du gulet da nga ko jëf sa jikko la te da nga ko yàgg di def te sa maam tamit nii lañ ko xamee woon ak mag ñi dimbali doomu aadama ak jàppale doomu aadama te dinaay dégg mag ñi sax ñu naan ku tedd ki ba mu fiy jógee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dégg naa bàyyi fi woon dara ndax ku talul denc dara maanaam koo xam ne yow doomu aadama yi ñoo la yitteel xam nga ne doo tala denc dara kon ak loolu yëpp ab misaal la mooy la ma waxoon ci sama benn émission bu njëkk ba rek ci côté dimbalante gi ci côté social bi ci côté jàppalante yi ba ci daayira yi ba ciy feeñ ndax léeg-léeg di ngeen gis benn Ousseynou ne ci benn daayira Ousseynou yàlla def mu war a am xew dërëm bu mu yor sax pour def ko ci xew bi sax amu ko defee waa daal ku ci nekk di ko seetaan bàyyi ba bésu xew bi ku ci nekk ñëw kalaasu Ahmed Diop gi ngeen baal ma internet bi kooku sama doomu bàjjan la waaw ma sànni ko xeer tuuti commencé ñëw indi ak seen i weccet ak seen i 2000 ak seen ñaar téeméer te fekk loolu mënul dara nit ki boo koy dimbali da nga koy dimbali ba fa dara newul ba fa mu koy soxlaa kon yooyu nañ ko xam ñun ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu daayira yi di jàppalante suñu biir ci côté social bi di ci fexe muy takku ndax Serigne Mountakha war nañu yoon saa su dafa jafe ba ci Covid bi te su ma juumee fàtte xabi bokk na ci ñi fi njëkk a wane yoon ba tax ñi nga xam ne dañuy yëngu ci saayir wala ne ci côté aada gi ba ci musicien ba ci acteurs culturels yi wala sportifs yi wala homme d'état yi Serigne Mountakha moo njëkk a ñëw jëf ku si nekk nag commencé ñëw jëf commencé naan yónnee naan nangam ko yónnee naan bi def naa li kon moom c'est un modèle kon yooyu nañ ci roy te xam ne roy lu baax moo gën lépp kon ñun am nañ ay références ñun tamit Baye Fall yi tamit ñu gën a tamit jéem a toppaat ci njàngalam Cheikh Ibra rek waaw ndax moom ab université la moom ab jàngalekat la ci yoon bi ndax ku xool maanaam Baye Fall ndax ñu bëri dañ koy umpale Baye Fall doonoon ab benn Ousseynou boo xam ne ni day fari sagar di takk ci yaram bi rek ba buy dox ab nit jiitu ko ba wutul yow mi ko jur sax da nga yaakaar ne ab saretu fas moo ne sa ginnaaw te Cheikh Ibra yooyu yëpp diglewu ko Cheikh Ibra li mu daan digle mooy avant tout mooy taalibe gi ba nag mooy surtout civisme bi mooy bëgg sa bopp nangoo liggéey loolu ak maanu waaw Cheikh Ibra moom noonu la daan jëfe te bu dee sama classe gi nee nañ ay Baye Fall lañ te bëgg a doon ay Baye Fall sax même doonte doonaguñ ko nañu roy ci Cheikh Ibra ndax Serigne Fallou bi muy mus na ñëw ci ku tedd ki yow ki nga xam ne yow doom ku tedd ki la
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Serigne Touba dana ko demal nga jàng ji taalibe waaw Serigne Touba nee na ko demal nga jàng ji taalibe bi mu ko waxee loolu Serigne Fall dafa dem wëri Cheikh Ibra ba jéem a roy si maam Cheikh Ibrahima Fall taalibe continuer si yoon bi mu nekk ba looloo waral tey ku mel ni Cheikh Abdou Karim Mbacke Balla borom Makarimal Axlaa ku xool ni ko Baye Fall yi këtamoo ngeen xam ne sëñ Fallu ñu mu yàggoon a côtoyé la si trajet Cheikh Ibra si côté Baye Fallisme bi loolu ab Baye Fall bu ne ab benn Ousseynou boo xam ne ni bu rombee kaw sa takk bu rombee morso takk bu rombee weñ takk ba dis gan yàlla bu nit ñi di xëy ñu lay ko di la dogaale ak yeneen yoo xam ne ni yooyu yëpp bokk ci culture tradition yoonu ko teddi ndax majjaal gi nga xam ne ñun moom la ñuy def day lu war ci ñun te day li gën ci ñun ndax te loolu moom kenn mënu ko dindi mais ak façon ni ñu koy defee ak façon communication yi dinaa leen nettal benn jour am na ci benn jour mos naa ne sama bërëbu liggéeyukaay am na ci benn waa juy woowee boppam ab nee na moom Baye Fall te du ma ko tuddee Baye Fall di def loolu mu ngi daje soxna saa ngi yàkkamti mu poñe laa leen di wax de mbokki internet yi poñe ne ko li nga yor nangam def ci am soxla waaw boo ma ko joxul di nga ko defal ci safan ndaw si ne ko man de damaa yàkkamti mais soo gisee nam bu ma xee ndaw si dafa sax jéggi dayo dafa bu ma wax ndaw si ne ko yàgg sa ñaawaay est-ce que Baye Fall mbokki internet yi yéen mbokki internet ak si set est-ce que Baye Fall dina def noonu kon kooku du Baye Fall Baye Fall kàddum di jub Baye Fall du la xool jàkk après si saa si nag sama xol laaj ndax man bu ma doonagul murit deretu murit mooy daw sama yaram te xol day sot loolu mu métti ma lool waaw daf ma métti waa ji wooyee boppam naan moom ab bàyyi ay bàyyi la xaw ma lan ak lan ma dogaale ko mu ñëw sama place moo ko ku baax mu ne ma naam ma ne ko gis nga photo yi mu ne ma ko yow wóor na leen man si yoon bi nga nekk man moom laa nekk mu ne ma ko waaye du nii mën nga ko defee neneen mais ndax ndaw si nga kii nii xamoo ba xam moom murit la wala bu murit bu fekkee leneen la rek mën na ne kii murit yi ñoom noonu la ñuy def te fekk la ngay incarné yow newul si yow kon nañ xoolaat suñu comportement nañ xoolaat suñu doxalin te xam ne ñun dañoo am ay tradition duñ ko tayee di wax ba ci dem rek maa ngi koy wax yaa faama géej benn maire bi jaay géej ci géej waaye marché bees di ko nuyu def passage di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yokk ko wér benn soxna dafa ñëw rek ne ko salaamaaleykum yaay boy maa ngi lay siyaar bu baax kii bi ñaata la maire bi ne ko ah doom xanaa yow murid nga rek ma yem si man ko waaye yaay boy xam nga ne kooku kii murid la ndax murid yi dañoo am suñu tradition de langage ab murid boo waxee rek di nga xam ne carrément kii ab murid la kon loolu noonu nga la waaye ñun duñ ko bàyyi muy sama mbokki Baye Fall yi nga xam ne ñun ñoo bëgg a doon Baye Fall ba si ku mel ni sama jëmm ji nga xam ne léeg-léeg ma wax joo xam ne dinaa wax ba noppi doo xam sax la laa wax waaw dinaa wax ba bàyyi yee xam nga yooyu xam ne ni doo sax comprendre ah ay jóorin ñu naan la joo yoo xam ne yu doy waar dañ dellu sa lañ newoon mooy suñu culture suñu cosaan waaw ndax ñun murid dañu am tradition soluñ bu jekk doxin bu jekk waxin bu jekk yaay faal yi tamit kazalika waaw ñoom mën naa ne sax yaay faal amul woon waaye dinañ leen ko nangul ndax faal lu moom day lu am solo ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Lamp Fall Babil Mouridina ma dëggan démb ah ki ñu wane léegi Cheikhul Khadim ah kenn du moom waaw roy ko lu baax la kon nangul nañ leen loolu yaay faal sax lu baax la waaye Baye Fall tamit da koo gën Baye Fall tamit roy si Cheikh Ibra rek waaw bañ see yokk dara bañ see boole dara ndax Cheikh Ibra
néewloon si lenn lu dul ku tedd ki yëpp si ku tedd ki la daan tàmbali si ku tedd ki la daan yem kon ngelawaay buñ si yokk dara buñ si wàññi dara kon di delluwaat rek la ma waxoon bii passé rek te xam ne réew mi ñoo ngi si phase bu doy waar fu jamono ñu toll nii si côté mouvement politique bi waaye du ñàkk tamit fu ñu jaar laal ci ndax tamit ñun tamit ay ndaw lañ te amul lu dul réew mi te yaakaar naa képp ku si nekk rek ñi nga xam ne ay autorité politique lañ ku si nekk ba ngay judd say wajur moo ñaalewuñ la ne yow di nga doon président de la république ñu si bari nag xamuñu woon ba xam dinañ doon ñu ñuy tudd si réew mi te bu ñu xalaatee ne carrément ñoom yéen seen sax laay wax yéen kese judduwu leen fii yéen kese judduwu leen fii am na si ay milliers doomu aadama yoo xam ne ñoo leen gën a jàng fuuf si saayir ak si baatin te doo leen te toog kul seen kul nag di bay seen waar ne si toolu seen bi rek kon yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla jox ne yéen yor réew mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a yor réew mi ngeen xool intérêt réew mi xool intérêt askan bi te xam ne ñu toll nii réew mi dafa toll si buuta te wax dëgg yàlla bëgg nañ mu weesu fi bëgg nañ tamit mu am jàmm te jàmm rek lañ fi soxla comme ni ko suñu mag ñi bëggee di jaajëfal tamit suñu mbokki laayeen yi nga xam ne barki Demba Ndiaye ñoo newoon si appel yi muy lu am solo di woote maam Seydina Limaamu Laay bi di leen ñaanal suñu borom ñu yàgg ko teewee at yu baree bare rawatina tamit suñu mbokku tijaan yi nga xam ne jóge na ci gàmmu jagsaaw bi di leen ñaanal suñu borom dafa leen yàgg di ko teewee te lu fa waay ñaan yàlla nangu ko di ñaanal tamit mbokki taalibe yi tamit si màggal daaru gi nga xam ne moom lañ dëgmal di màggal maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru te xam ne incha allah dinañ si gën a xuus yeneen i jamono ndax li ñuy tërali si ay waxtu daanaka mat na dinañ si gën a yaatal bu baax a baax kon seen mbokk seen doom Seydina Ousseynou moo ñëwoon ak yéen si émission toolu sëñ bi lu ma fi wax rek bu fekkee safaan la ngeen jéggal ma te xam ne jaam bu matadi la waaye lu si rafet rek ngeen xam ne loolu rek lañ si jublu kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ذكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا